kii moom day laaj mu ne ndax jàng alxuraan ci oto yi nga xam ne ñooy transport nit ñi dagan na. waaw dagan na kay jàng alxuraan kay dagan na nekk ci oto jàng alxuraan oto transport en commun di jàng alxuraan dagan na kay dara nekkut boo yoree sa kaamil mën ngaa jàng boo yorut kaamil te yor téléphone bu am alxuraan tam mën nga cee jàng boo ci yorut leen te mokkal itam mën ngay tari sañ nga ko dara néew ci suñu cher. kii moom day laaj mu ne lan mooy maanaa waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ji mu wax ne yuxsharu ummati ithnay ashara sinfa. waaw mooy xeet wi buñ leen dekkalee ëllëg ba leen di dajale fa ñuy àttee dañuy doon ay kuréel lu mat fukki kuréel ak ñaar loolu de ab nettali la bu ñuy nettali di wax ne Muaaz ibn Jabal ci moom la jóge kon ab nettali la bu ñuy nettali di wax ne Muaaz ibn Jabal moo ne yónnente bee ko wax waaye ñi gëstu xadis nag di ko segg saxaluñ ko waaye li muy firi rek mooy kon ay kuréel la ñu doon kuréel yooyu ci xadis ba lim nañ leen kuréel sàngam ba mat fukk ak ñaar kuréel bu ci ne mooy ñoo xam ne ñoo nuroo mbir daal ñu nuroo mbir ñee dañuy ànd ba mat fukki kuréel ak ñaar waaye nag ñi gëstu xadis di ko segg saxaluñ xadis boobu waaye maanaam moom loolu la sëñ Cheikh. kii moom day laaj mu ne ndax ab yéefar bu fekkee ab jullit bu wóoram mu jox ko ndogu dana ci am tuyaaba. dana ci amuk pay waaye du ci am tuyaaba moom àllaaxira lay doon ak pay nag mën naa doon àddina. yonent bi dafa wax ne ab jullit moom bu defee lu baax dañ ko ci fay àddina ak àllaaxira bu dee ku dul jullit nag bu defee lu baax danañ ko fay ci àddina kon ku dul jullit bu defee lu baax danañ ko ci fay ci àddina waaye duñ ko ci fay ci àllaaxira ndax dafa am lu ko war a lal luy tax am fayuk àllaaxira moom la koy lal mooy gëm lañ ko sant mu gëm ko ak ngëm mooy lal jëf bu ngëm amut bu jëf amee it àllaaxira moom du fa am jenn tuyaaba. gis nga li yàlla wax ci alxuraan te waxtu yonente bi ci bopp ne ko yow yonente bi yow Muhammad mii boo bokkaale woon ak yàlla lenn rek sa jëf yépp ay yàqu te bu àllaaxira doo am dara te dana ko wax naa la ko yow wax naa ko yonente yi la jiitu woon tam wa laqad uuxiya ilayka wa ila alladina min qablik la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin kon ak ngëm bu amut moom payug àllaaxira du am waaye payug àddina nag mën naa am yonente bi wax na loolu nee na yàlla du tooñ ab jullit bu defee lu baax dana ko fay ci àddina fay ko bu àllaaxira bu dee yéefar nag lu baax lu mu def ci àddina lañ ko ciy faye bu àllaaxira nag du fa am lenn lu baax loolu xadis la boo xam ne Muslim nettali na ko mooy kon xadis la bu ñu dëppoo ci ne bu sax la kon ku dul jullit bu defee lu baax yàlla mën na ko koo fay ci àddina mooy mën na ko defal ci àddina loo xam ne lu mu bëgg la te lu baax loolee mu defoon moo tax mu defal ko sëñ Cheikh. kii moom day laaj mu ne moom dafa tàmbale kooram ci benn dëkk yàlla dogal laata koor gi jeex mu tukki jëm ci beneen dëkk waaye dëkk boobu nag ñoo ko jiitu mu ne ndax kon ñoom bu ñuy wori te fekk moom motalagut day wori ànd ak ñoom wala moom day mottali kooram 29 wala fanweer. waaw woor moom woor nit ki béréb bi mu nekk rek ñoom lay àndal moo xam fu mën di tàmbalee koor waaye bi koor gi jeex daal fa nga ko fekk ñooñu lay waree ndaw moo xam fu mën di tàmbalee fu mën di ume
waaye kori moom foofu ko fekk ñam ko fekk lay waree ndool bu fekkee bi ñooñee wori moom amagut lu mat ñaar fukki fan ak juróom ñeent kon day waree nag ñoom ba noppi fay benn bis mu mat ñaar fukki ak juróom ñeent bu fekkoon ne sax dafa ñëw ba am fanweeri fan xëy na daa njëkkoon a dem beneen béréb boo xam ne ñoo mujjoon a ñooña ba ñuy am ñaar fukki fan ak juróom-ñeent moom am na fanweer boobaa sax bu ñu wariwut day ànd ak ñoom woor moom nit ñi fi mu nekk lay ànd ñoom lay àndal bu laajee mu woor lu ëpp sax na ko def bu dee lu matul nag kon day mottali moom day wori ba noppi mottali suñu Cheikh